yegg si ngeen ci chaîne Mbokki Bawol TV mi leen andil ay bindi xam-xam ak jotaay yu am solo bokk ci tafsirul Quran xutba ajuma jotaayu bawal daara yi xew-xew ak waxtaan yu am solo ak jotaayu liggéey yi ngir jariñu bokk ci aboneel ci chaîne bi te activé cloche bi ndax ngay jot lépp lu ñu dugal Mbokki Bawol chaîne bi lay gunge ci yoonu Alxuraan ak sunna ci dégginu mag ñu baax ñi dalli nag jàmm. bismillahi rahmaani rahim alhamdulilahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala man bu'itha rahmatan lil alamin wa ala alihi wa sahabatihi ajmain wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi ddin. assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. mbokki Bawol seen mbokk Modou Habib Cissé moo dikkaat di leen nuyu di xaw a jéggalu ci yeex gi di ñëwaat kon ci sunu jotaay yi nga xam ne ñoo ngi koy baaxoo di amal guddig àjjuma gu nekk muy alxames ci guddi di leeral téere bi nga xam ne mooy maxattaat fi xayaati yatim muy ay jaar-jaar ci dundug benn jirim waaye mu doon jaar-jaar yoo xam ne am njàng la ak yeete la waaye itam ak soññee la ca sàkkatu xam-xam yi moo tax kon ñu di koy leeral ngir nag nit ñi jariñu ci tey kon ci suñu ñeenteelu jotaay bu soobee borom bi subhaanahu wa taala ñu ñëw nag ci ñetteelu jaar-jaar bi ñetteelu maxatta bi fi mooy ñetteelu jaar-jaar bi xanaa ginnaaw al maxattatul ula di ame woon ca Tawfiq ci Saalum ñaareelu maxatta bi jàll mooy maxatta Touba al ula muy jaar-jaar bi jirim bi njëkkee jaar Touba mu yoru njëkk kon mu dugg Touba. ñetteel bi nag di wax ci maxattatu warak muy diir bi nga xam ne wala jaar-jaar bi nga xam ne jirim bi jaar na ko dëkk bi ñuy wax warak. laataa ñuy dugg kon ci jaar-jaar boobu dañuy fàttali rek njuumte loo xam ne tàbbi nañ ci jotaay bi weesu ca ni ma ko waxe woon ci njëlbeen gi léeg-léeg kii netti lu mu fekkiwut léeg-léeg mën naa am déggin woo xam ne dégginu boppam la par fekk déggin wa nax na ko demewul noonu ñoo tax ñoo ngi sant kon sayxna al muallif docteur Mouhamed Ahmad Lo ci yee gi mu ñu yee ci njuumte loolu ñu koy rafetlu lool surtout topp gi muy topp jotaay bi kon mu xamal nu ne dañoo waxoon ci jotaay bi weesu bi ñuy wax ne soxna Issa Diop ginnaaw bi ko Lat Joor yoree xaali Mamar Anta Sali moo koy jël bi ñuy leeral loolu nag dañoo wax ne ginnaaw bi Lat Joor faatoo la ko xaali Mamar Anta Sali jël fekk dimiwul noonu ak ñàkk bàyyi xel moo ñu teewaay xam nañ ne xaali Mamar Anta Sali moo njëkk a faatu Lat Joor kon Lat Joor da ko wàcc woon waaye nekkul ne daa faatu xaali Mamar Anta Sali doon ko jël Lat Joor da ko bàyyi woon ginnaaw bi xaali Mamar Anta Sali jël ko niñ ko waxe woon amee ci Sëñ Masamba ginnaaw bi maam daam xujjaloo doomi Gaydel jël ko ci la am nag waajuru jirim bi nga xamee ne moom la ñuy nettali tey kon loolu dañ bëggoon a leeral laataa ñuy dugg ci biir téere bi laataa ñuy dugg ci jotaay bi kon waaw kay ci jotaay bi weesu dañoo waxoon ne bi nga xamee ne sëñ Ahmed Lo Issa alayhi rahmatullah yàlla dogal na mu bàyyi koo fi njaboot gi nag dañoo tàmbali di ci saaroo ku nekk jëm ci say mbokk soxna si nga xamee ne mooy waajuru jirim bi muy soxna Fatou Mbacke donte sëñ seexloo mi xalifa sëñ Ahmed sàkk na ci moom mu ñëw fële ca ndaam jënu noonu itam la ay géñoom ci wàllu baayam doon sàkk mu ñëw fekk si leen ndaam Sanusi waaye yàlla dogal mu mujj tànn dem warak ci kërum meenam ci njabootu soxna Jama Sayar yi nga xamee ne
mbokk la ak soxna Asta Sayer mi jur yaayu soxna Fatma mi kon soxna Asta Sayer mooy maami soxna Fatma Mbàkke. am nañ keneen ku leen ñetteel muy soxna Faati Sayer mi jur aram njéemi mi nga xam ne mooy jur soxna Faati Xari Jóob di doomi Matar Anta Jóob doomi Mor Xujja Kumba Jóob mi nga xamee ne mooy Mor Xujja Kumba al Kokki boroom Muxaddamatul Kokki comme ni mu jàlloon. kon ci njaboot googu la dem, ci famille boobu fa la dem yóbbaale ñaari xalem yooyu nga xam ne ñoom la am muy jirim bi ak magam soxna Mbeen ci dëkk boobu nga xam ne dëkk bu dal la nekkee ci peggu yoon wi nga xamee ne moo diggale Sagata ak Kébémer maanaam moo leen jokkale kon xaw a jege fi ñuy wax Njataar Faal wala Njaataar Faal kon di dëkku ko cosaan xaw a jege Massar Diop di dëkk bu ñu xam ci xam-xam mooy dëkkub Cheikh Ibrahima ju Almashari kon ci xariyatu Warak boobu la dëkk boobu dëkk Warak foofu lañ dem. Warak nag dañuy wax ne dëkk bu yàgg la boo xam ne lu jege junni at bañ ko sosee léegi jege na junni at. ñi nga xam ne ñoo fa njëkk dëkk ñooy ñi fondement dëkk bi ñuy wax Kokke ñoo ko sanc moo tax foofu ca Warak fa la bàmmeelu Sàmba Ayib Jóob mi nga xam ne mooy maam ci Maxtaar Ndumbe Jóob foofu la nekk. foofu nag la jirim bi nekk ak waajuram ak magam jooju soxna Mbeen def na fa daal loo xam ne jege na juróomi at ñeenti at jàpp juróom. dund fa itam dund goo xam ne dund ko dal la gu teey ci biir aw nit woo xam ne dañ koy xool bëtub màggal ko ak bëtub teral ko ndax fa mu bàyyee ko. kon foofu ci dëkk boobu ci la jirim bi nag tàmbali am xel lu ubbeeku muy ràññee ndax foofu dëkkub àll la boo xam ne environnement bu àlle la. lañ xamee àll ba ca mooy càmm ak bay moom lañ leen xamee ak watt meññeet ak yu ni dem fa la jànge wala fa la mane rot ak ya nga xam ne daal xale yi nekk ca dëkk ba ñaare dañ koy baaxoo waaye itam fa la tàmbalee di yaru ak a yeewu di xam ay jikko yu rafet yi nga xamee ne daañu ko miine waa àll ba mel ne jom ak fulla ak fayda yi ni demee bu bokk ci baat yi nga xam ne daana ko dégg ci waajuram wu jigéen woowu te du ko mas a fàtte ni mu ko waxee mooy daan dégg waajuram wu jigéen daan ko wax sa baay de ku ko mas a jam doo naani. loolu di baat boo xam ne day tegtale ne kon kooku ñuy melal noonu mooy amoon fulla la bu am caractère koo xam ne ñaare kon baat boobu mu ko wax mooy sa baay ku ko mas a jam doo naani baat la boo xam ne ñaare dañ koy wax nit koo xam ne ku am fulla la waaye itam koo xam ne ku am caractère la ku wegu koo xam ne ñaare kenn du ko ñëwee tooñ wala ku ko tooñ boo tëddee doo nelaw. waaye li cosaan ci baat boobu mooy ñaare nag yee buñ daan naani ca mbalka ma léeg-léeg kuuy ya di dañante léegi nag kuuy moo xam ne kuuy mu mag la moo xam ne nag bu ko kar dañ ko itam benn doo génn ci xeex bi ak jàmm wala doo yegg ca mbalka ma bay naan. baat bi foofu la cosaanoo jirim bi nag bëggoon na baat boobu lool fu mu toll di ko sàkku ci waajuram di koy baamu léeg-léeg sax mu yeewu rek na ko yaay loo waxoon biig mu baamutul kooku na ko sa baay day ku ko mas a jam doo naani bu ko defee léeg-léeg da ko koy wayantul doon baat boo xam ne day ji ci moom fulla waaye itam day ji ci moom
jom jooju ak weggu googu nga xam ne moom nekkoon ci waajuram. kon jirim bi nag waajuram daf ko daan woowee gëm yàlla benn la ci baat yi nga xam ne ñaare léeg-léeg niñ ko miinee ci suñ gox bi bu fekkee ne jigéen dafay def saa yu amee doom mu dellu ñu koy waxee nga xam ne dafa bonde dañuy wut baat boo xam ne rek dañ ko koy boo amee doom dañ ko koy tudde baat yooyu nag léeg-léeg mu am ci yu bon lu mel ne ay xott ak kenn bëggut ak yu ni demee waaye itam léeg-léeg mu doon baat yoo xam ne ayut lu mel ne gëm yàlla loolu baat bu baax la. kon noonu la ko waajuram daan woowe ndax waajuram amoon na ginnaaw soxna Mbène mi nga xamee ne mooy doomam ju jigéen amaatoon na ñetti doom wala ñeenti doom sax yoo xam ne yëpp ginnaaw soxna Mbène moomu lañ judd waaye yëpp dellu ginnaaw bi nag ci la door a am jirim bi. kon mu mel ne jirim bi daa dikk ginnaaw bi nga xamee ne waajur yi dafa xawoon a naagu ci waxin ndax doom bi mu am mu dellu boole ko coono yi nga xam ne jànkonte na ko ca doom yooya muy coonoom yaram ak yorom xel tax nag mu jël baatu gëm yàlla di ko woowee ca mooy daal kii daal bàyyee na ko boromam lu neex boromam mu def ko bu ko neexee mu tëy ko bu ko neexee mu bàyyi ko bu ko neexee mu yóbbu waaw moo tax sax lu bëree bëri ci sabab yi nga xam ne daañu ko def ngir jàpp ne buñ ko defee xale bi dafay des mel takkal koy téere kay takkal koy curga ak yu ni demee ak i galañ ak yu ni demee moom sonn ci ñaare du ko yóbbu ci ñi ñuy tudde ay sëriñ ak ñi ñuy tudde borom barke ñu koy ñaanal yooyu tamit sonn ci da ko daal bàyyeeg boromam rek waaw baat bu ko neexee mu jël moo tax kon mu ko daan woowee gëm yàlla ba léegi sax ci gox boobu nga xam ne fa la jirim bi sosoo wala fa la dëgëre lu mel ne warak gii ñuy waxtaane nee na bu fa demee ba léegi ñi nga xam ne ñoom la daan dundal foofu ak ñi nga xamee ne ñoo doonoon ak maasam ñaare ba léegi dañ koy woowee gëm yàlla waaw ñi nga xam ne daal ñoo bokkoon di dund fukki at ak juróom yu njëkk yi ba léegi gëm yàlla dañ koy woowee nga xam ne baat bi ba léegi mi ngi des. kon ci at yooyu nga xamee ne jirim bi ak waajuram ak soxna Mbène ñoo ngi ko def foofu ci warak ci diggante boobu yëpp sëñ Cheikh Lo nga xam ne mooy xalifa sëñ Ahmad Lo Issé ci jamono jooju dañul di sàkku ci waajur jirim bi ngir mu mën a ànd ak njaboot boobu ñu ñëw dëkk ak moom ca ndaamu janub gi nga xamee ne sorigul warak seen diggante lu xaw a toll ci juróom-ñaari kilomètre rek lay doon ba far yàlla dogal ci màggaluk Touba 1960 ci la sëñ Moustapha Mbacke di doom ci sëñ Massamba Mbacke sëñ Massamba rakk sëñ Touba nga xam ne moom ak waajur jirim bi ñoo bokk waajuru jigéen ci la ñëw nag doon sàkkoo labat soxna Mbène moom ñu waxtaanee ak waajuru jirim bi mooy soxna Fan Mbacke moo daal di waxtaan ak i mbokkam xam ne ñooy nijaayu soxna Mbène waaye li jëm ci wàllu sëy ñaare nekkul ne rek ci côté meen gi ñoo koy saxal wala ñoo koy dàq loolu du aada yi ci suñ gox yooyu ci itam du sariya yàlla santaaniwul lool wàllu maye moom ca côté baay bi te mooy ñuy tudde géñe gi ñoom ñoo koy décider waaw bi loolu amee nag kon mel na ne kon responsabilité sëñ Cheikh day daal di taxaw ñu war a delluwaat ci moom foofu nag la jëlee responsabilité am xamal ne daal sëy bi mën naa nekk waaye nag ndaam janub lay amee ci kër waajuram mu mel ne kon daal ñu war a mën a delluwaat ndaam mu mel ne kon jirim bi ak waajuram kon dañu daal di mujj ñàkk pexe dellu ndaam ginnaaw bi nga xamee ne waajur yi waxtaan na ak i mbokkam ak i nijaayam
ay fan ñu daal di dëppoo kon ne léegi njaboot googu mooy jirim bi ak waajuram ak soxna meen léegi mën nañoo daal di dellu mën nañoo daal di dem kon sax laay wax ndaam janub ginnaaw bi nga xamee ne def nañ ay at foofu ci warak kon ñu daal di dellu ndaamu janub ci kër waajuru jirim bi kon foofu la ñu taxaw ba beneen jotaay ak jàmm ko defee ñu eggale beneen jaar-jaar bi fi ne bi ci topp ca mooy jaar-jaar boobu nga xam ne léegi def na ko foofu ci ndaam janub sallallahu wa sallam ala muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajmain